dal leen a jàmm mbokk yi tax na di nuyu ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen ki nga xamante ne bii nag mooy Ousmane Sonko ginnaaw bi mu wàccee def caravane bu mag fële ci diwaanu Fouta ci région bi nga xamante ne bii moom la ñu woowee Matam jàpp Ourossogui ba Agnam fa nga xamante ne bii fa la kii di Farba Ngom dëkk moom Ousmane Sonko nag ginnaaw bi nga xamante ne bii nii lenn ci ndaw yi waa APR bëggoon na noonu naxasal lenn ci caravane bi nga xamante ni doon na ko def foofee ci diwaanu Fouta niki noonu nag force de l'ordre yi di kon nan bëgg nasaxal ñoom it pexe yi ñooñee nga xamee ne wax na ne ci waa Benno Bokk Yaakaar ci lan bokk waaye mënul lul leen dara ba dañoo mujj woo renfort ngir ñu ñëw jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon amal ni ko noonu nag lan mujjee tasaare ñooñu nga xamante ne bii ñoo doon def jëf joojale ñu bëri ci sénégalais yi naqarlu nañ ko lool ngir lii nga xamante ne bii ñu ngi ko daan wax ne Fouta kenn nag nit moo ko moom muy Farba it loolu Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii mooy jiite coalition Yewwi Askan Wi weddi na ko fële ca Fouta ndax mbooloo mu rëy mu takku lool kenn mënu ko xayma moo ko topp dar ko ne ko fii yow yaa ko moom keneen moomu ko loolu nag moo jot a xew fële nga xamante ne bii nii mooy ca Fouta ca diggante Agnam Ourossogui ba Matam Coloñ jàpp na Badji ba Worofonde ak yeneen dëkk yi nekk ci biir.